leçon numéro 2 yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba bu ñu naan Masalikul Jinaan wanaa la fiyek ma ngay am man ka nga xam ne yu tahirul janaana daa laabal ab xolam minal uyóobi ca ayibi àddina ya fiyek ka laabal ab xolam ca ayibi àddina ma ngay am noora ay leer wa ridwaana ak ngërëmal yàlla teyit loolu mooy faral di am fiyek looloo ngay am nag yàlla bu yàlla dakkal di wàcce teranga ak jàmm ca yenent ba ak ca saxaaba ya ak mboolem aw xeetam wadaama teyit fiyek ma ngay sax man ka nga xam ne lam yaltafit du geestu lil xalqi jëm ca bindeef ya fiyek julitab yàlla ba ma ngay sax di ñàkk a geestu jëm ca bindeef ya kookee fiyek yex wi ma ngay am al wusola ak egg lil ilahi fa yàlla al aqi kay aji dëgg te loolu it mooy faral di am kooko toujours day làq ak egg fa yàlla fiyek looloo ngay am yàlla bu yàlla dakkal di wàcce teranga ak jàmm ca yenent ba wa bax du ginnaaw loolu nag mi ngi lay xamal ne fa tawxiidu ak wéetal yàlla mun xasimun dafa séddaliku lil xismayni ñeel ñaari xaaj fa saara mu mujj tawxiidayni di yaari tawxiid fa ëwalun bu jëkk bi takallumun dees koy wax wataani ñaareel ba taharrufun des koy xam laatun kiran bul weddi bayaani samak biral man Sëriñ Tuuba wasaaka benn ba yun sëbu dafa askano lil umoomi cik matale kama kaana niki mu nekke saa benn ba intama di askano ilal xusoosi cik jagle wa saahibul humoomi ba nga xam ne mooy boroom ak matale ga maa mooy ba nga xam ne taqaddama jiitaloon nanu ca kalaamu naa sunuy wax fii ci moom kitaaban mu dib téere boo xam ne nusima nose woon naa ko muy woyoon naa ko wax wala si ba nga xam ne nag boobee mooy ba nga xam ne nazzaroho Sanusi wesaroon na ko imam Sanusi sibtu rasoli kay sëtëb yonenteb yàlla ba rasoli rabbana ka nga xam ne mooy sëtëb yonentab rabbina sunu boroom alxuddoosi kay sellaakoon ba salla wa sallama al ilahu yal na yàlla dolli teraanga ak jàmm te dolli koo musal yàlla may aji màgg ci nguur ali ca yonent ba war raddi yàlla moomee yal na dolli gërëm anhu Sanusi adada kulli haradin limab bépp arad maanaam arad mooy lépp luy mën a sax ci nit mën naa ñàkk nekk ci nit lu mel ni wér ak wéredi lu mel ni nooflaay ak coono lu mel ni xiif ak ñàkk a xiif lu mel ni mar ak ñàkk a mar yooyu mooy ay arad mu ne yal na yàlla dolli teraanga ak jàmm ca yenent ba te yal na yàlla dolli ngërëm ca imam Sanusi limab bépp arad amin amale si ndaal tawhid ba nga xam ne xawaa laq na alxusoosa ay jagle fa huwa ma mooy la nga xam ne naati dina indi bi ci téere bi dinaa ko indi aydan ba tey naa ci téere bi muntazima ma def ko ay nose maanaam ay way loolu ma lay bëgg a jàngal ci téere bii nag wa jaddutuhoo fekkoon naa
xat sanafa ñu def ca ay taalif al ahbaaru fóoriye ya fii ci moom fekkoon naa ñu def ca ay taalif yoo xam ne dafa tira ay kàggu la te laxaa ñeel na xeeti taalif yu mag yooyee asraaru ay mbuut yu mag ka sayxinaa niki sunu sëriñ bu tedd ba al mujaddidi kay aji yeesal je diine al xasaali imam xasaali def na ca ay téere yoo xam ne ay mbuut yu kowe nga ca biir ak ay secret yu kowe yu ànd ak ngërëmal yàlla wa ibnu atta illahi moom tamit taalif na ca ay téere yu mag silmahaali kay borom kowe ga wa sayxina al kunti ak sunu sëriñ ba nga xam ne mooy al kunti moom tamit def na ca ay taalif yu mag kunti moome nga xam ne sil anwaari mooy boroomi leer xaw sil wara kooke nga xam ne mooy xeet li bindeef yi xut bir raxa tey kuur ak gënn ga al muxtaari tey ku ñu tànn moom tamit def na ca téere yu kowe wa sayxinaal xalifati ak sunu sëriñ ba ñu naan sayxinaal xalifati moom tamit def na ca ay taalif yu kowe al muayyadi kay ku ñu dëgëral bil aq ci dëgg min rabbil wara tukkee ca borom bindeef ya muhammadin kay ku ñu sant moom tamit def na ci ay téere ay taalif yu mag wa sayxinaal mufassiril qur'an ak sunu sëriñ ba nga xam ne tafsir katab al qur'an la muhammadil mansoobi ka ñuy wooye muhammad ma nga xam ne dafa sëtu li daymaani ci kojug daymaan moom tamit def na ci ay téere yu mag wa xayrihim ak yeneen gaa yu baax ñedut ñooñu ma lim minal masaiqi te bokk ca sëriñ su mag sa al isam sëriñ sa gën a mag ci diine ñu gën leen a ràññee ñoom tamit def nañ ci téere yu mag jamaana lillahu bihim yàlla nu yàlla booleeg ñoom yowmal xiyaamati keroog bis penc boole noog ñoom yóbbu na àjjana amin lakkina maa waaye kutubuhum seeni téere zahida fiha dañoo dëddu téere yooya jullu azal jiili li ëpp ci gileeg maas li tooli ngir gudd ga téere yu gudd lu moo tax ñi ëpp ci jàngkat yi dañoo won ginnaaw téere yooya ndax téere yooya dañoo gudd man sëriñ Tuubaa nag faxtartu tànnal naa leen saa istihanatin may boroom ak dimmandikoo bilwaali ca yàlla may kilifa ga nasmal lazi woyu ka nga xam ne muy woy wa nga xam ne nasarohoo wesaroon na ko al yadaali imam yadaali ba ma xoolee téere yooyu yëpp dama leen a tànnal téere ba nga xam ne wesaroon na ko ka ñuy wax yadaali ma indiwaatal leen ko li tax ma tànn ko nag li jamihi mooy dajale gi mu dajale jamihama mbooleem lépp loo xam ne li salafi ñeewaloon na dawal ba maanaam ña toppoon ca yonent bi ginnaawam bi kaw ni ci nekk gi mu nekk moom téere boobu xaatimata tasawufi di mottali mbooleem xam-xamu tasawuf fa jixtu andi naa man Sëriñ Tuubaa fii ci téere bi ngay jàng di Masaalikul Jinaan bi kitaabi ci muy téere boo xam ne xat awaa laq na sifa aman saafaraas ka nga xam ne ak sama xal boo rappaloon na xolam ba wowaloon na xolam ba alhawa ak topp ba neex kooku andil naa ko saafara ci téere bi ngay jàng muy Masaalikul Jinaan nasman way la woo xam ne yaroom dina yéwénal xaala kulli mubtadi mbiri képp koy doog a tàmbalee jàng xam-xamu tasawuf bu jàngee téere bii di Masaalikul Jinaan ay mbiram dina yéwén waxaala muntahin ak mbiru képp koo xam ne dem na ba àgg na ci yàlla daanaka moom wàllu la kooko tamit bu jàngee téere bii ay mbiram dina gën a yéwén
dina gën a am ay may yu kawe fa boroomam. isaalam ya sudi su fekkente ne añaanul